Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar. Antoine Diome daal dinay am problème rek mook magam bi nga xamee ne rek jamono yi kii di Juan Branco ma nga ca seen kaw daal di indi ci ñoom ay révélation yu doy waar rek li nga xam ne mooy magu Antoine Diome bi rek nga xam ne mi ngi tudd rek Frank Nyanki John moom mii rek Juan Branco ma ngay xam ne rek dafa nekk titulaire ci li nga xamee ne rek mooy permis minier boo xamee ne rek ma nga toll ci 2 milliards boo xam ne magu Antoine Diome bi moom moo ko moom ci wàllu investissement mu doon loo xamee ne rek njuuj njaaj la bu doy waar boo xamee ne rek kii di monsieur Juan Branco di avocat Ousmane Sonko bi moo leen feeñalati mu doon loo xam ne ñoom lekkatuñ ba suur naanatuñ ba màndi. kon monsieur Juan Branco ba mu dugg see ci Sénégal rek doonu avocat Ousmane Sonko léegi sax daal dinay dépassé rek li nga xam ne mooy avocat Ousmane Sonko waaye rek liñ ko mën tudde mooy avocat du peuple ndax jamono yi mi ngi soutenir alalu Sénégal ak peuple bi ak ñi nga xam ne rek jamono yi ñu ngi nekk ci ay situation ak mortani yi nga xamante ne rek daal dinañ koy def ci mim réew. kon Juan Branco jamono yi mi ngi def liggéey bu am solo rek jëmale ko ci réewum Sénégal. kon rek daal dinay feeñalate rek ki nga xamee ne rek moom mooy magu Antoine Diome bi rek ñuy woowee Frank Nyanki John nga xam ne rek jamono yi mi ngi ak 2 milliards yoo xam ne rek foofu ci Australie lañ ko feeñale jamono yi rek enquête ba nag ma ngay dem mu doon loo xam ne rek jamono yi Juan Branco ma ngay def liggéey bu am solo.